waa man damay bëgg a jommi wala règlement football yi ñoo soppeeku. wuyaay yooyu lonkaale na ma wuyaay daf maa lonkaale. penalty bay bàcc yaa ngi juum de mën naa la waate ne laalu ko. Birame Yacine jël naa sama décision ba pare lii penalty la yow nag bu fi yegg si yow booy sax ba léegi yaa ngi wax di ma tufli. Mbappé lii yëpp sama ñaanu yàlla dama koo fonk ba lu ma digal ma def te waaye sama xol bi sedd na. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti ma laaj leen arbitrage la Liga bi moo baaxul wala man sama xam-xam football moo soriwul xoolal ma lii rek. ok Philippe man de dama laa bëgg a laaj lan mooy sa jàngat ci championnat Espagne. lii xew léegi dafa ñaaw léegi sàcc yi xeeb nañ guddi bëccëg lañ lay sàcc dañuy jox arbitre yi suukaru koor teg ci ginaaru korité. bëgg ngaa jot sama jikko nag taman duma sa morom maa mag sa baay maa doon séddale samay ginaar bàcc mi doon arbitre démbu yem si ne ma fekkee ma ci boole ma boole ko ci. waaw ku may expliquer problème ginaar yi wala man maa comprendreul. man de sama yoon nekkul ci ay ginaar démb dugal naa sama coup franc bu rëy jël am di masi dañuy jox ma sama ñaari saako soble. mu ni. instant bii rek sama xel mi moo raw suppu kànja bu jaxasoo. ñii si boppam ñoo ñàkk fayda sooy sàcc dangay sàcc sa morom waaye di sàcc say doom ak say sët sëtaat. yow moom xamoon naa ni dinga ci wax waaye dama lay bàyyi ba suba ci ngoon ba ñuy ñaari ndewenal dinañ xeex. mbir yi commencé naa jaxasoo nag. waaye dugal naa woo pop dama ko xëcc muy raam. rey mu dee de xam nga ni leen war de na dee de. yow dafa jot sa teggin yow dafa jot sa teggin yow dafa jot sa teggin. wuyaay yooyu képp na ma wuyaay duma jàngi suba dama gaañu jàngiwuma suba dama gaañu. arbitre he yaa ngi seetaan ñuy gaañ booy te dañoo war a jàngi suba. may leen ma tuuti ma laaj leen Müller ban problème la am ak waa Barça xoolal ma kanam gi rek. bon Harry Kane defetu Bayern bi kenn waxul ni yow la mais am na ñu ci commencé di la joxoñ baaraamu tuuma dama xamul nag lan moo ko waral. instant bi dama tëj ci sama bopp ba yaay ne da daan jëy coupe ma ñëw jëyatuñ ko ba yaay ne da daan doy Barça ma ñëw doyatuy Barça man de dama foog ni sax dama yara dal. fees affaire bi man la booy dama leen fekk ci ay caaxaan ma tëral loo leen bañ fees dell ma ne leen hee raxas denc amul iri. naka jekk kay ma ne Barcelone bu ren bi ak soppeeku bii mënul nekk neen. loo si xamul nag borom bopp bu yax bi nekk seen dëkkandoo yi nee na man lay jéem a kàmbal jël sama numéro jox ko doomam bi aw yombe mu message ma naan ma ñëwal suñ kër kenn nekk fi dafa wéet. mu ni. ah Père Ancelotti bu dee li booy bi wax ni yaa ko def du dëgg du yoon te dara rafetu si. may leen ma jam waay wala ngeen ŋaang ma wat bopp man munoo leen yàq sama der de classico bi laa leen di xaar. ma ne yow Tito waatal ni ba nga tuddee classico bi Tito. waa man lu may gis ni. wooy lii bom la du dóor de wuy bom la waay. mais Xavi instant bii moom amatoo dara loo fi wax. damay wax lii dafa ñaaw simple classico tax ñuy dem ba ay Casamance di ñu njabar. woo man tey maa yuuxu kon kii mi ngi wax ba léegi te jël sa gémmiñ gi di mel ni kaye dubul liñ. Père Ancelotti tey moom yow laa àndal loo wax mooy dëgg loo dem bay wax mooy dëgg. am na lu ngeen xamutoon ci moom sax moo doon gitaaral filmu Marimar. mu ni. non Père Ancelotti yow moom boo doon transfert d'argent ma tuddee la Wave neex a dépôt neex a retiré. paa bi moom dafa soof day kebetu rek wej rek la fi nekkee. xay yow sama maam ngay waxal maa ngi lay xaar guddi ba nga jaar suñ ko di jëndi meew.